waaw Cheikh Ahmed Khalifa Niass ñu ngi lay nuyu bu baax kilifa gi. jërëjëf ñu ngi lay sant. amiin léegi loo ci bëggoon leeral. yow da ngaa am ndaw soo xam ne yaa ngi koy kii muy man xaw ma sax nu mu tudd ci. waaye tudd na sama tur ne Sonko ñëw na ci man. pour tinuma ci mbir yi nga xam ne ñu ngi koy wax ci mbedd yi. man Sonko ñaari yoon la fi ñëw. benn bi bu ne fàng la journaliste yi ci réew mi yëpp seede ko filmer ko amul fenn foo xam ne man ak moom dugg nañ ci ruq wala dugg ci néeg déedéet lépp ndéenéer la ba jeex ñu dem nañ ci amee ay fan mu ñëwoon fi boppam moom kenn képp waaye bi ñu génn saal bi ñaar seede na ko kenn ki mooy Déthié Fall mu bëri xam-xam moomu nga xam ne savant la ak sama directeur cabinet di professeur Waagaan Fay ak sama waa kër yi yëpp na buul 13h pile la fi ñu ma dugg ci biir ci moom wax nañu lu ëpp ñaar fukki waxtu ba jege ñetti waxtu waaye waxuñu lu may jàmmi réew mi nu réew mi di amee jàmm ni ñuy faree ay wi te loolu mënta am te bokkul toog ak bërëm réew mi naka la ñuy war a fexe ba ñoom ñaar bu dee fii lañ bëgg ñu ñëw fi kër seen kër la ñu toog wax ak lu demee noonu xam naa ne nag loola ñi nga xam ne ñooy yàqkat yi nga xam ne ñoom ñoo wër Macky te ay yàqkat te alxuraan tudd leen waaw ndax nee na tisaatu raxtin yufsiduuna fil ardi wa laa yuslihuun juróom-ñeent la mu ne réew moo dem am na juróom-ñeent yoo xam ne dañuy yàq rek te nuñ mos a defar waaw loolu yàllaa ko wax kon am na juróom-ñeent yi wër Macky di yàq digganteem ak popularité am digganteem ak jeunesse bi digganteem ak sëriñ si digganteem ak ñëpp rek kenn desul ñoom ñoo yàq affaire boobu waaye yàlla dund la ko mos a defari. maanaam ci côté kon président Macky Sall la mbir yi tagga témbee kon pour dajeek Ousmane Sonko. déedéet du ma wax loolu. parce que maanaam Macky Sall itam président de la république suñu président de la république boo bu ko amee ne soo waxee dara ak ku dul amee ñas nekkul aux ordres du jóg rek daal ne waaw li amee ne wax nañ ko daal def saasi. dana ko seggaat ko pare tegal ko jamono boo xam ne ci lay xamee ne jot na xëy na gisagul ne loolu jot na mais loolu mooy non moom dañ koo fal pour mu seet ne jot na ak bëgg na koo def. waaw kon man loolu dama ko ciy déglu rek. waaw waaye li ma bëgg a wax daal. mooy Ahmed Niass. musula wax ak Sonko. lu jëm ci ndaw soosu sant Sarr. loolu lu mu wax sax ne man maa gën a jege ñaseen man maay ñaseen sama baay mooy taaw Alaaji Abdoulaye Niass mi sos ñaseen sama baay mooy magi baay Niass ñoo bokk benn baay sama baay magee ko ñaar fukki at ak benn man du ma proche de ñaseen man maay ñaseen ci boppam kuy ut ñaseen ba yegg ci man gaare nga waaw moom xale bi ci boppam waaw sama taalibe bu ñuy wax Modou Kontey muy dooñu Alaaji Jibril Kontey ca Juli Xaar moom moo ko ngénte xale boobu. moom Adji Sarr. waaw moo ko ngénte kooku soxla mu benn intermédiaire mais xawuma ko personnellement. mais xam naa mboolem famille am gaal yooyu ngay gis ñu yow jógee ci île yi di ñëw Kaolack ci gàmmu gi di siyaara si Baye Niass ñooñu ñooy famille am ñu ngi fii ci gannaaw raay nëbbul daayira bi gën a rëy ci Ndakaaru taalibe Baye Niass ñoom la non yooyu yëpp ay takkale la. ñoom dañuy fekk koo xam ne xëy na jàngul wala yooyu ñu profité ci ñàkk a jàngam pour xëy na defar seeni mbir mais yooyu loolu man nag ànduma politiquement ak Ousmane Sonko. d'accord musuma waxit ne dañ koo tàpp. ku ko am na ko génne. man yooyu wax ju ñaaw du ma ko wax. déedéet te moom ku respecté naa ko. d'accord. kon nag nit koo respecté wax dëgg yàlla doo ko wax loolu. y a un respect entre nous. du ma partisan am. d'accord waaye du ma noonam.
wax naa ko ba tàyyi ne leen kuy lépp loo xam ne luy jóg di dal ci kawam la muy violence muy tooñ du ma ca mos a ànd ak ku ko mën a def waaw kon nag yéene xam nu ngeen di kiyee waaw ndax xëy na wax bi gudd na mais daal man kecceet ma ca am na solo loola dara benn baat du ca dëkk jërëjëf léegi ginnaaw loolu ni ñu jékki-jékkee dossier bi ñëwaat ni lu ci sa xalaat ak interview bi mu accordel waa Le Monde ak yooyu déedéet man yooyu ay pexeem xëy na pexeem ndaw soo di ma sotal xëy na ay pexeem interview ci journal jafewul waaw waaye nag l'essentiel daal man daal kecceet ma ca waxaluma Ousmane Sonko te Ousmane Sonko moomu xam na fa mu toog ne ay sos du génne ci amee nga du ko mos a sosal ndax man sama yaay sëri bu set wecc la duñu sëri si altine duñu sëri fi talaata waaw sëri si yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ñoo meññi sama yaay kon nag ñun duñu tooñ duñ ko xeebee nit duñ ko xeebee nit waaw duñ ko xeebee nit mokk ci àddina man xam naa ne Ousmane Sonko suñ nawle la moo ne am na lu mu jomb am na lu ñu jomb am na loo xam ne bu ko gor defee dee waaw gor bu sosalee morom ma war a dee nag waaw war a dee xam ne dund bu dee loolu jarul ngay dund deel bàyyi ko fi déedéet man sosal ma Ousmane Sonko moom moo sosal Ousmane Sonko sosal ma man mosuma koo gis musuma koo xam musuma koo dégg téléphone mënuma la ne mooy kii turam sax mokkaluma ko kon nag loola kecceen ma ca moom dong la d'accord te Ousmane Sonko am na droit porter ko plainte waaw parce que loolu loi wu France daf ko bañ loi wu Sénégal bañ ko d'accord daf ko joxoon avocat France léegi ñu jàpp ko tëj ko ndax loolu kenn waroo ko waxal jàmbur du ko sosal moom ndax François ñun ñëpp ay doomi aadama lañ politique nañ politique te bañ ci dugal ay bàkkaar ak i sos ak i fen waaw jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay gërëm di la sant jërëjëf